asalaamaaleykum mbokk internet yu GTV Sénégal ki ngeen jàkkaarloo defe naa ne kenn dootu leen ko présenté miin ngeen ko ci scène bi miin ko ci plateforme yi nga xamante ni ñoo ne ci réew mi di leen gërëm ci topp gi ngeen ñuy topp aussi tey nag ñu ñëwaat fii seetiwaat sunu sëriñ bi rek waxtaane xew-xewu jamono ak li nga xamante ni moo xew ci jamono ji balaa loolu nag ñu nuyu ko ziar ko jox ko mu nuyoo mbokk internet yi. waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Cheikh ñoo ngi leen nuyuwaat baax di la fay nuyoo di la ñaanal jàmm te koy sàkku ci yow di nuyu waa réew mi yëpp di wax dellusiwaat nañ fi rek ngir bëgg a amal ak leeral rek comme ni ma ko waxoon ci sama waxtaan yi jàll. daanaka moom ñun leeral la ñuy def leeral Sénégal fi dafa toll foofu waaw Sénégal dafa toll ci waxtaan ak doomu aadama yi ngir léegi naxee ni bari ci àdduna te ñu war ci am ak leeral ndax nit la muy am moo koy sàkkul boppam ci sàkkin wu lew loolu nag toujours ñu di ci yee suñu mbokk sëriñ foofu lañ bëgg a jëm si gën a jëm si waat waxtaanaat ak yeneen ak yeneen ak yéen yoo xam ne ndax amutoon ca waxtaan yoon ca gannaaw kon sëñ Cheikh nu ngi lay fay bu baax. di fàttaliwaat it yi nga xamante ni ñoo fi xewoon waxoon nañ ko ci yële fàttaliwaat ko indiwaat ko gën koo leeral tamit dina am solo tey nag defe naa kenn du dugg ci fi nga xamante ni mooy jaar-jaaru sëriñ bi ndax xam ngeen ko bu baax a baax toppoon ngeen ko ci bee weesu tey nag ñu bëgg a dugg ci wàllu xew-xew jamono muy li nga xamante ni mooy dal nit ñi te bu njëkk daawul leen dal tey feebar yi nga xamante ni ñi ngi koy dégg ci nit ñi daawuñu ko dégg ci nit ñi bu njëkk sunu maam yi feebar yooyu daawuñ ko am lan moo ko waral lan moo indi feebar yi avant tout bala ñoo dugg ci feebar yi muy lépp daal ay jabet ay sinusite ay hémorroïde xeetu feebar yoo xamante ni daal kiimaan la bu njëkk daawuñ ko dégg wala amul woon wala léegi jamono ji mooy yàqu wala kenn xamul daal lan moo indi feebar yi avant tout lan moo indi loolu. waaw sëñ Cheikh ñu ngi leen nuyuwaat baax waaw xam nga feebar yi li ko indi sëñ Cheikh nit ñi dañoo dundee tut lu lew première ñaareel bi li maam yi daan dundee dañ ko fee bàyyi di jéggaane yaakaar naa ne sunu maam yi man rek sama bopp laa koy commencé man sama ñaari maam yi nga xamante ñoom laa dundal kenn ku ci amul téeméer at yu manqué amul juróom-ñeent fukk ak nangam boole ko wër waaw kenn ku ci feew keroog ba jour bi ngay dem daanaka ñaari fan ñett nga tëdd daal dem kon loolu rek wane na ne maanaam bu njëkk ak léegi bokkul il faut ñu saytu lekk yi waaw yu mel diwlin yii dégg nga ak jimbo moom li muy def ci doomu aadama mëni su ko wax doomu aadama mëni su ko wax sax nit waaw moom jimbo waaw bari na ay gàllankoor yoo xamante doomu aadama nga koy am dem fu ne mu dafa dem sëriñ dem hôpital fépp fekk te jimbo rek moo ko waral lépp luñ ci mën a wàññi nañ ko wàññi bàyyi sax laa wax waxuma sax wàññi bàyyi gi waaw ñaareel ba sport lu baax ci nit la sëñ Cheikh gis nga nit dafay def sport mooy tax sa yaram di circuler leen lu ne fa mu war a jëm mu jëm fa dana tax maanaam sa yaram nekk en l'aise mais en général surtout suñu mbokki jigéen ñi wala suñu mbokki sëriñ si dañuy lekk rek tëdd waaw loolu dana joxe feebar yu bari dañuy dajaloo ci sa ci sa yaram bi bu ñëw rek beneen ñëw bu ñëw beneen bu yàggee nag mu nekk benn lumb boo xam ne moo lay indil feebar boo xam ne doo xam sax moo tax ngay dégg ay diabétique yéeg yu wàll yooyu yëpp suukar moom daal lekk yi moom sëñ Cheikh boo bëggee dégg-dégg des na ko saytuwaat te delluwaat ca laax ak soow waaw bis mu ci delluwaatoon rek da nga gis da ngay wér parce que lekk laax ak soow dee ko xool ni muy ñaq woowu du bokk ak mukk nga xamante maanaam ñun suñ dund ni may dund mooy ay ceebu jën yeeg yu kenn xamul ak ndax gis nañ nga yaakaar ne delluwaat ci loolu ndax dina yombati du yomb de ndax xam naa ne moom fi ne koo ci teg sa xale yi bopp la mu woon tegal laax bëccëg duñ la ko lekkal waaw moom kay xanaa yow si jëmboob yow yaa am mat gu toll ni yow si jëmboob yow yaa am mat gu toll ni nag nga xam sa wéru bopp nga di ko defarlu sa bopp waaw defal leen ma lii laa bëgg waaye bu dul loolu moom
jigéen ñi de moom dañ koy jimbo moom saf sàpp rek jox la bu ko defee naan la xorom see ëpp rek waaye du jimbo. kéemaan la mu mel ni tamit comme niñ ko waxee xale yi daanaka feebar yooyu du leen dal ndax comme ni nga ko waxee sport beeg coono yi ñuy dajak liggéey yi ñuy dajak mais boo gisee feebar yi ñuy wax ni mag ñi daanaka la ëpp lu ñuy dal donte nag mi ngi ñëw ci xale yi léegi da ngay gis xale bu tuuti boo xam ne demagut fenn am diabète léegi amatul mag. léegi diabétique amatul mag parce que diabétique ci sa biiru ndey la lay toppee waaw diabétique xale yi léegi daanaka da nga koy judduwaale waaw da ngay judd rek am diabète parce que ay jamono yooyu parce que ay li muy lekk ci loolu ngay consommer yow boo gisee hôpital da ngay dem ñu ne la lii dee ko naan boo ko nee naan léegi sa doom bi ci biir a tax waaye sa jëmmu taxul waaw su juddoo la ñu soog a séparer garab yi te sax am na garab boo xam ne dañ la koy jox ne la pour mu di ko nàmp kon dèjà yow lu la dal rek day daal di wàcc ci sa doom boobu moo tax maanaam diabète it dis koy judduwaale waaw moo tax daanaka feebar yi ci bare rek moom amutut mag amutu xale waaw. ñu dugg ci ngóora ñàkk ngóora ak xale yi léegi da ngay gis xale yu ndaw loolu di leen dal lan moo koy indi. loolu li koy dal leen dina koy def nit mooy fooye sa bopp di fooye sa awra. loolu en général képp ku koy def ñaare da nga tële waaw ak bari looy caaxaan it nag caaxaan maa di seq ak jigéen yoo tëkkut waaw kooku moom ñaare boo xewee sax moom dalay indi yoom spécial la lay indil moom waaw mooy jigéen gu la léewul nga gisee ak moom kooku moom moo gaaw ci yoom loolu parce que loolu mbiri suñu borom la parce que suñu borom da koo bañ ba ne laa taqrabu zina bul jege bul laal. kon kooku bu fekkente yow ndigal suñu borom nga fi tegg ni damay def lu ma neex yàlla mën la caa nattu waaw waaye li ci ëpp it gis nañu fooy sa awara ba dutoo mën a daanaka waaw li nga waroon am lépp ci puissance dafay wàññeeku. ndoxu siti da koy def ndoxu siti day tere am doom ndoxu siti day tere nekk góor ñaar yëpp day dal góor day dal jigéen ni mu koy dalee en général moom du nekk maanaam ñàkk doom dong mën naa dem ba du yëg bànneex. fi ne ñàkk yëg bànneexu sëy danay def ni maanaam jigéen gi dafa amee ndoxu siti bu ko amee ak hémorroïde yooyu genre yooyu yëpp bu dajale ci biiram du am bànneexu sëy waaw yooyu yëpp nag ñun yàlla dimbali nañ ci am nañ ci ay secret yoo xamante bi tey ku du yëg bànneexu sëy buñ ci jëflantee yàlla sama borom mën na dogal da nga yëg boobu day dellusiwaat ci yow bu fekkee ku amul doom la kasaali comme noonu bu fekkee ku néew kàttan la kooku ba tey moom yor nañ ci waxame moom boo ko naanee bu soobee da nga teel tëdd waaw moom koy timis bu soobee yàlla moom boo xam ne damay wax ne négal bay tëdd soog koo naan waaw bis boo ko teel naan bu soobee yàlla da nga teel tëri waaw yooyu yëpp moom. mu mel ni tamit fooy sa bopp ndax du nit ki da ngay gis yenn saa yi ngay dégg ci ñenn ñi ñuy wax ne dañ koy def mais du luñ bëgg wala buñ ko defee pare après daf leen di naqari loolu rab moo koy def wala topp sa barke bànneexu bakkan wala. non loolu rab da koy def rab daan la koy def loo rab bari na lu muy def rab xam nga waxoon naa la ci suñu waxtaanu njëkk wale nee naan rab day defloo nit ki lu mu bëggut a def rab da lay xeetal ci dara waaw même jinne kasaali comme noonu. sa raw mën na koo teg mais si jinneet am na puissance teg la loolu waaw jinne mën na ñëw dugg la dina def loolu xamante bi doo ko bëgg a def ñaar en général ñi nga gis jinneet leen dugg ñëpp en général boo xoolee dañuy nekkaat beneen nit di wax di def fekk ñoom nekkuñu fa maa leen dugg ñoom moo leen di wax loo moo leen def loo waaw nit dana jël paakar jam nit rey ko fekk du jëmmam dafa am lu ne ci moom jinne wala rab ñaar yi moom ñoom doon ko mën a def nit waaw parce que rab dafa lay da ngay gis koo xamante bu day jékki-jékki rek di mer te kenn du ko def dara loolu rab da koy def nga gis koo xam ne day jékki-jékki newi rab da koy def nga gis koo xam ne day jékki-jékki di jeex di ngisaan loolu rab da koy def rab dafa bari lu muy traîner ci nit jinne nag moom bu duggee ci yow da lay jëfloo moom en général mën nga ñëw fii di jooy rek kenn du xam waaw cas yi moom li ma ci am xaw ma nu mu toll surtout maa ci élèves yi waaw élèves yi moom la ëpp ay cas yu mel noonu sax moom parce que heure yi nii dox heure diggu njooloor yooyu heure jinne la te ñaari ancien dañuy séparé wu ñaari boo séparé wu rek ci lañ lay mën a dogaale ci lañ mën a tase yow mais bu ngeen nekk mbooloo sax du leen ñeme donte nag mën na saraxlu ci seen biir parce que boo gisee mag ñi daan wax naan bàyyi di dugg ci mer loolu moo koy def parce que bu ñëw puissance la di duggee ci yow
soit mën na caa seex kenn wala ñaar sax jàpp leen loolu la jinne di def mais dama la bëgg a xamal ne jinne da koy def rab da koy def waaw. léegi lu mel ni doxkatu guddi li ñuy wax njoxteef te mu daal ci gàttal ñoom lan mooy seen différence ak ñoom bëri na ñoo xamante ne nañ am na bëri na ñoo xamante ne nañ amut gëmuñu ko. loolu moom la ñuy wax saytaane moom la ñuy wax sayaatiin ndax dégg nga Sëñ Tuubaa bari na fu mu koy ubbee ci ay téereem wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina saytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun maa saytaane nekkul ne maanaam ñun ñoo ko tuddee nag comme nit di saytaane nii rek waaye saytaane looloo ko taxoon a jóg mooy koo xam dafay ñëw ci nit dugg ci moom def ci moom loo xamante bi mooy nitu guddi ñi rek waaw loolu bokkiwul nag ak dem ay jinne ak ay rab déedéet bokkiwuñ dara loolu doomu aadama lay doon jëmmi doomu aadama mais loolu nattar la boo xamante yàlla moo ko wàcc ci ñoom te suñu tuñ koo bañ parce que loolu mënatuñ ci dara parce que yàlla moo leen ko digaloon ma def leen ko wala ma def leen ma def leen comme ngeen mel ni nit ilaa ma defal leen ay béjjën yu leen xàmmee ñu ne déet bàyyi ñu ci nit ñi rek ñu niroog ñoom waaye di daw leen làqatu te waaw waaye mu ne kon bu ngeen dee ma lakk leen mën nañu ne d'accord nañ waaw moo tax yàlla ñu yàlla musal ci nitu guddi ñooñu waaw. ñu ñëwaat ci yeneen yu sew sewaan comme tey jigéen da ngay gis jigéen ñi surtout jigéen ñi dem ba nekk mag doo mën a am boroom kër wala nga am boroom kër toog lu yàgg mënoo am doom dem nañ ci ba goro yi njëkkee yëpp yow loolu lañ la koy xase peut-être mu nekk ci ku góor gi ndax ku góor gi tamit war na mën a toog moom it affaire yi jàpp ko ba du am doom. waaw sëñ Cheikh xam nga sëy dañ koy xool avant tout loolu problème dafay am lu koy jiitu ndax sëy balaa am mag ñi dañ daa am lu daan wax dañ daan ab jigéen ako fas ak kër des koy xool nit takk nga ko fekk seeni wërsëg àndut nit yaa ngi ko takk fekk du ngeen ma sa am doom dégg nga nit yaa ngi ko takk fekk góor nga waaye yow da ngay mujj nekk en général ñaari jigéen da nga ko yor ci kër kii nga mënal kii doo ko mënal nga naan dama liggéey moo fa naanee fii ca njëlbeen gi la woon maa ngi la ko wax suñu waxtaan mu njëkk sëñ Cheikh sëy du ay caaxaan sëy bala nga caa dugg da nga ko war a xool même sa liggéeyukaay barabu liggéeyukaay bala nga ko fa liggéey boo amee contrat na nga ko xool ndax fii baax na wala baaxul ak lu mu fay mujje bul gis xaalis bañ lay fay rek nga dugg ca nit takk na soxna sëy ak moom ñaari fan mu génn àdduna nit takk na soxna ay fan yu néew alalam di wàññeeku nit takk na soxna mënalu ko dara nga dégg na wàcce na ko dafa bëri xaalis de xoolal barki démb la ko takkoon nangam xamul tax mocc ko parce que dafa yëg boppam poosam la yëg te xamut ne maanaam ab ànd dafa am tabixa lu wér la waaw ñeenti tabixa yii lu wér la 3 bi yu maax yu awaax yu ak naar yu doomu aadama bu ne ci ñeent tabixa benn nga ci boo dajee nag nga xamante maanaam tey àndu leen seen rawaan àndul mais nan lay demee du ngeen mës a neex la yéen ñaar moo xam ngeen ñàkk doom moo xam sa alal dem moo xam nga daal di faatu te waaw moo tax damay wax toujours di saxal ci noppi nit ñi dee leen seetlu nit lu muy dugg dañu koy seet dégg nga te muy man suñu damay seetal nit ne ko moo la doy da nga dem ci ñetti sëriñ am na koo xam ne mi ngi mbuur du ma bàyyi ma fenn dana la ma dégg keroog bu ñëwee ci man dama ko wax ma ne ko kii boo ko takkee dana la tënji mu ne ma sëñ bi la wax ni man sori naa ci de ma ne ko xaw ma sori nga ci waaye bis boo ko takkee dana tënji waaye nag mu naa ma ne ko lii ma lay wax de boo waññoon téeméeri sëriñ ci réew mi ñu nekk mu naa ma ne ko bu ci ñetti manee bu ñett laa wax buñ ko manee ca la ñuy toll man mën naa la ko defal pour ba ngeen sëy yéen ñaar te du la tënji gaaf gi mën naa ko yàq mu ne ma lan ma ne ko mën naa ko yàq ma ne ko ne waaye sama wax bu mu la doy demal ñett sëriñ bañ ne la seen diggante baaxut soo ñëwee ci man suñu waxaale suñ la ko mënee liggéey nag baax na suñ la ko mën boo ñëwee ci man ñu waxaale bu ñu déggoo ma liggéey la ko mu ne baax na lu mat weer mu waat ma ne ma di sëñ bi la nga ma waxoon seetlu naa ko ñett sëñ dara ay kon ne ku ne ku ma wax rek da nga naa seen te kii àndut
waaw moom ko am na ci koo xam sax loolu nga wax la wax dana moom boo ko takkee yow yaay dee ah man daal en tout cas man lu ma la wax bu ma la doy man seet bu ma la man moom kooku moom wax dëgg yàlla maa ngi sant yàlla léegi nag mu daal ne ma léegi kon ñaata laa lay ma ne ko temps nga may jox mun a bisimilah daal di ma yóbbu ne xaaj ba ma commencé ko liggéey ba keroog jour bi ma ko joxee ndigal ne ko demal takki ndaw sa ndaw takk na ko mu ngi këram kon toj gaafu jigéen dafa bari ay secret te loolu mën na nekk góor même góor sax dañ toj gaafam gaaf luñ mën a dindi ci nit la waaw gaaf nag bokkut ak fi ne ñuy jaawale gaaf ak tabiha ba tey am na différence gaaf ak tabiha. waaw seen tabiha mën naa ànd ba pare moom ndaw si am gaaf loolu askan maanaam moom sëriñ su bari foofu lañu wutee ak it ñi ko man lu bëriwut waaw assurel na dama takk ci dara loolu dal nga woo ay seere loolu yombut de sama waaj waaw loolu wëtteen gu ne ci kër lañ koy defaree waaye wëtteen gi ci biir kër lay sax du sax ci mbedd ci biir kër nga am ca reen yooyee nga am loo ko booleel sëñ bi ko gën góor ko takk lu kee lu mu soxor gaaf boo ko takkee du la wàññi dara du la ko wàññi ak yeneen secret yoo xam ne waaye boobu la ma la ko ci wax rek pour mu gën a yomb waaw mbokk sëriñ ñi xam li muy wax nii mën ni wax nag néew mu bari nañu ko xam de waaye sëriñ bu ko xam ne génn tontu ma ci lii ma lay wax. kon sëriñ bi jox na leen devis dugg leen ci commentaire yi ngeen laaj ba pare képp koo ci xamante ni am na lenn loo xamante ni jaaxal na ko ci wax ji wala bëgg nag poser sëñ bi question bi yeneen émission yi mu répondre la da nga koy def ci commentaire bi incha allah lu ci waay bëgg rek incha allah boo ko defee ci commentaire yi dina ko jot ñu ñëwaat ci yeneen i xew-xew jamono nan nga ko gisee jamono ji léegi noo ko gisee. waaw jamono ji xaa yàqu rek ndax yi am léegi amutoon léegi rek yaa ngi gis sama xale yi di wax ay xaw ma nu ñu ko tuddee xam nga xew ay ubbi Mbàkke Njaay kenn xamul moo tax léegi ñaan sax mu am rek sax jafe ndax bàkkaar yu bari àdduna léegi li fi amoon li fi maam yi bàyyi woon dañ cee jóge may dolliwaat rek di gën a ñaaxaat askan bi nañ leen gën a ragal yàlla te jaamu ji yàlla lu waaye def lu dul jaamu yàlla gën ci yow man de ma sañoon àdduna sépp dañ nekk ci jàmm nag li koy maye mooy jaamu yàlla Sëñ Tuubaa bañ ne ko lan mooy jàmm mooy leen jaamu yàlla lan mooy jaamu yàlla mun a jàmm mooy jaamu yàlla mooy jàmm soo amul jàmm doo mën a jaamu yàlla waaw sa jaamu yàlla balaa mat dangay am jàmm waaye jàmm it boo ko amul doo mën a jaamu yàlla kon nañ leen sax ci jaamu yàlla ndax ñu am jàmm réew mi ne ci jàmm waaye yii muy xewal moom bu ñu ko bàyyiwut nit dana bëgg lu ko jafe lool sax nag waaw waaye boo tegee siraatu mustaqima léppay daw wut si la boo nekkee ci la war daal li la war daw wut si la soo nekkul ci li la wër nag li la wër dana la war te doo ko mën a te doo mën a jóg. loolu yéeme na nan nga gisee politique gu Sénégal. politique bi salte rek ndax boo demee ba ay saaga ay ndey politique moom bu ñu demee ba daanaka di tudd su waajuru morom kii tudd waajuru moromam dégg nga ñii di taal fii ñii di lakk fii wax dëgg yàlla loolu moom métti na torop waaye nag di ñaanal ñi nga xamante ne yàlla sama borom teg na réew mi seen loxo muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Seydina Ousmane Sonko yàlla sama borom woyofal leen teeñ bi ba fi ñu ko bëgg a yóbbu rek yàlla sama borom àggale ko fa. day mel ni nga waxee am nga ci ñoom yaakaar. waaw bu wér ndax damaa gis ñoom ak jub te ñun dafa am lu nu Sëriñ Tuubaa jàngal waaw boo ngi koy wax ci tasawur si xaar laa tastaxiloo bil iftitilaa wa tajtanibu majaalis saqaawa wala simoo man laa yasaalu abada wala simoo que na ngeen taqoo man ki nga xam ne laa yasaalu dañ abida di jaam rabbi boroomam te ñoom dañoo gis ne ñoom ci loolu lañ nekk ba pare di ay ndaw yaa yoo si biyaan yéen ndaw ñi laa tastaxiloo bu leen soxloo an huda loolu ak njub wa bil xuloo mi xam-xam astaxiloo na ngeen soxloo fa astaxiloo ngeen soxloo bil ifti ci mokkal wa tilaaw ak njàng
wajtani boo na ngeen di moytu ne ku ma jàll sa xaw place yoo xam ne yu texee di la te ñoom kat wax dëgg yàlla boobu ba tey gisuma leen ci làmb gisuma leen ci football gisuma leen ci menn po kon dafa mel ni bayit Sëñ Tuubaa yi ñoom ñu ngi koy jëfee kon duma man lu may am ci ñoom yaakaar tey seen wax yëpp toujours foofu rek laay gis ñuy tënk seen i wax jubal jubbanti loolu nag ma gis ñu ngi ci kon na am ci yaakaar ci ñoom lool ndax boo xoolee régime bi fi ne woon régime bi dafay xaw am toute différence kon dañuy mën a gëm yàlla jox ko sunu bopp jox leen sunu ndax moom ñoo ñu jiite ñu topp seen gannaaw loolu la yàlla dogal nañ ko nangu bu fekkonte yi duñ jubit te yàlla teg leen fi dañ koy nangu ndax yàlla leen fi teg li fekk jëlewu leen fi duñ fi jóg te it Bassirou Diomaye dama gis mu wax bu am solo nee na fii ma toog ay pexe andiwu ma fi te ay pexe du ma fi tax a des kon kooku xam na li koy xaar ki ko fa tegit joxoñ ko muy Seydina Ousmane gis na ne moom it bu doonte ne nguur la soxla rek dana defi pexe wala mu ànd ak ñële ba mu ñëw posé waaye dafa daal di ñëw joxoñ ko kon nga xam ne lépp mbiri suñu borom la kon duñ mën a def lu dul ñaanal leen seen ànd bi yàlla sama borom gën koo saxal te dëgëral ko kàttanal leen ba liñ bëgg ci réew mi yàlla sama borom yombal ko te nu it nu ànd ko ak ñoom ak wér ak man ci barke Seydina Mohamed. naka nga gisee tamit Touba jamono ji wax ji ni mu bëree diw fii nangam fii mbàkke bii taalibe yi dem ba daanaka wegatuñu kilifa yi dëgg-dëgg loolu nan nga ko gisee ak lan ngay. loolu sëñ Cheikh gis nga dañuy dem ba mu yàgg da ngay xalaat ne da nga naan est-ce que sëriñ desati na fi ndax yow da ngay gis kilifa di def loo xamante bi yow taalibe bi yow rus nga koo def yow loolu kon léegi lan mooy nattuwaay bi da ngay dem ba yow ci jëm bopp yow maa dutoo wekk sax sëriñ bi da ngay jël Sëñ Tuubaa nga wekku ci sa kanam loolu moo waral maanaam kilifa yi ci bari ñoo nekkut fa ñu war a nekk moo tax taalibe yi duñ mën a nekk fa ñu mën a nekk te ñoom rek war a wax ñoom rek wax nag ndax ñee dañuy jëf taalibe yi gën di wax moo waral wax ji ngay dégg fii diw moom sëñ kooku nangam kii diw moom kooku xanaa yooyu nag ñoom ñoo waroon am référence tegu ci siraatul mustaqima nga soog a jël sa àll ak say jëf ak sa yéene yëpp di leen ko jox ba pare fu ñu toog ci kaw nga toog ci suuf ngir lan am nga loo gis ñoom loo xam ne moom lañ doon seen maam nga topp leen ci. day mel ni kon la waxee sëñ Baye Jaxate li tax murid yi bon bëri sëriñ si bon danoo bëri sëriñ bu dencee lu bëri dootu du mën a yóbbee te kay fekk dem waaw dafa am yoo xam ne daal kéemaan la daal ndax jot na ñu mel ni yéen di waxtaan di wax nit ñi fi ñuy teg seen tànk ndax jamono doy na waar goo xam ne da ngay gis mag moo xam ne daanaka àddunaam jeex na waaye day ne ci télé bi daal sa waay saagaak doy na waar daal. waa xam nga boo gisee sëñ Cheikh wax war nu ñun yàlla dañoo nattoo nuy ñaan loo xam ne nattuwaayu suñu borom ndax yàlla moom bi mu la bindee fi nga war a jaar yëpp ak li nga war a doon yëpp def na ko waaye noonu bu ñu sañoon waxtaanu Sëñ Tuubaa lañu waxtaankat Sëñ Tuubaa la ñu doon ndax jaar nañ ci njàngum xasida waaw ak tur yàlla yi daanañ ko yëkkati noonu lu baax dañoo yàgg a ñor suñ seex ku nu xam nga wala nga daje ku ma xaman na xam ne man lu baax damaa yàgg a ñor man xumal lenn lu xasida ak alquran tur yàlla lu la waaye mën a waxal ci man lu lii wax na leneen ci man mu mel nag loolu dañ la ciy nàmpatal loolu faw ñu nàmpatal la ci suñ seex pour nga mën a tege ci jub tegu siraatu mustaqima faw ñu nàmpatal la ci ñun nag li nu Sëñ Tuubaa jàngal duñ ci mës a jóg man tey bu ma sañoon li ma la wax waxtaan ko Sëñ Tuubaa lay doon waaye yàlla mooy def ni ko neex Sëñ Tuubaa mooy tànn ay niti boppam kii jànkatu xasit lay doon kii waxtaankat moom mooy waxtaanal kii de bëgg naa muy faj aajay jaam ñi te ci moom laa ko bëgg a jaarale waaw man à part ça loolu bu dul dara man kuy mbir laa man waa Sëñ Baara laa ko xam Sëñ Baara xam ne nee na waxuma la sama taalibe bi waxuma la sama doom waxuma la sama sët waaye sama taalibe bi dafa jar mooy man am na jàngkat yu ma fi àndal ñu dem bañ àndee ñu jàng bu bët set fekk dugg moon ci oto bi dama gont dem bët set ñu jàng bu bët set mu ñu war a ñëw ma dugg ci oto bi mu ne ma doo dugg nga waaj na ma doo dugg wàcc sama oto du yëgoo ci woon kii na ko waa mais kii si ñun la bokk mu ne ko day wàcc mi wàcc ñàkk teggin sama xol fudd
ma ne ko barke Sëriñ Baara Mbàkke moo ma jiitoo Tuubaa yow ma xam ne liggéeyalu ma sëñ Baara dara gaa yi wax ma dogu foofu taxuma sax booba li may wax dégg nga ma daal di dem yéeg ci maag sama baay ji ma àndaloon xam naa ñu may dégg ñu yéeg ci benn oto car léeg-léeg kenn ñëw léeg-léeg ñaar ñëw léeg-léeg kenn ñëw léeg-léeg ñaar ñëw gaa yi départ ndek dañoo dem ba génn dëkk bi rek ñoom daal oto bi taxaw xamuñu lan moo leen téye man keroog départ naa fa ñëw Touba gi xëy si ñoom 4 heures ci ngoon nañ fa jóge oto bi xamuñu lu ko téye kon nga xam ne keroog moo koy nettali sama sëriñ ci laa lay wax ci sama kii wala maa ngi naan sëñ bi ni mi ngi wax naa bàyyi dogu ma ne ko moo koy def sëñ bi du ma ko tey moo tax toujours damay wax nit boo ko xamul rek nga koy wooyee gis nga dara bu ne ci nàmpatale ba mu nekk si yaram bii mënatul deñ ñaan gi ni don la ñu man loo xamante bi damay jékki-jékki sax wax ni dara loola sama borom antal côté sax binduma maasuma waaw kon nga xam kéemaan waaw kii maan suñu borom la daal waaw